nee na ñu tënk tuuti rek ci doomu aadama xam li tax yàlla bind ko andi ko ci kaw suuf andiwu ko fi pour muy puuk réew ak di parparloo ak di kañ boppam ci fi mu bokk maanaam nit ki bañ di boddi konte ak moroomu doomu aadamaam ku weex jàpp ne moo gën ku ñuul walla ku ñuul jàpp ne moo gën ku weex ba ñuy xeebante ci wàllu der te loolu day am day gis léeg-léeg dañ naan leen nit ñu weex ñi dañu xeeb nit ñu ñuul ñi dëgg la parce que amoon nay jamono jàppoon nañ leen jaam ci jaay doole waaye ngëneel gi newul ci der bi nga xam ne day dem ba nit ñi léegi aju ci ay der su ko defee ñu weex ñi di jàppee nit ku weex nit ku ñuul ñu jàppee ko espèce nit ñu ñuul ñi tamit buñ mënee fayu di fayoo noonu jàpp ni ñi gën a yées mooy nit ñu weex ñi fekk demeewul noonu gën a yées ajuwul ci nekk nit ku weex walla nga nekk nit ku ñuul gën a yées moom mooy gën a yées jikko nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal ne anna naasa kulluhum li aadam wa anna aadama qad xuliqa min turaab maanaam mu waxee ko ci wax ju gàtt kullukum li aadam aw kullukum min aadam wa aadamu maxluqun min turaab aw wa aadamun min turaab ci wax bu gën a gàtt kon kay falaa yafxaranna ahadun ala ahadin mu ne doomu aadama yépp ci aadama lañ jógee baat bi sax tekki ne boppam doomu aadama mooy ñun ñëpp ay doomu aadama lañu c'est-à-dire kon ñun ñëpp aadama moo nu jur mu ne te aadama suuf a ko jur aadama yàlla nga ko bind ci suuf di nga dégg xaj Maxtaar Sekk bu Mboora daan wax ne ku lay jaay ngëneel di la wax ne sama maam a gën sa maam waaw léeg-léeg mu am ñun ci maam yu tedd lañu bokk sunu maam a gën sa maam ne ko waaw man de aadama mooy sama maam léegi yow limal say maam ma xool nee na bu limee rek ngeen bokk maam kon nan la mën a gëne waaw mu ne aadama ci suuf la ko yàlla bind te yéen ñëpp yéen a ngi génnee ci aadama mu ne kon lu tax ñenn ci yéen di puukariwu ci kaw ñi ci des te ngeen bokk benn maam ñëpp di ay doomu aadama koo ne doo doomu aadama mu defe ne taxe nga ko li gën a suufe comme ñëpp ay doomu aadama lañu sëñ bi kon ñun ñoo bokk ndey ak baay waaw nee na kon nag sallallahu alayhi wa sallam nee na anna allaha tabaraka wa taala awxa ilayya an tawaadau xatta laa yafxaru ahadun ala ahadin wala yabgi ahadun ala ahadin mu ne man de yàlla daf ma yebal ba pare ne ma liggéeyal ci nit ñi wax leen ñu wàcc seen bopp rëy gi ëpp na waaw soo gisee weer wi ñu génn li nu doon sonn ci julli ci lii lay feeñ maanaam julli boo ko mokkalee day def jeexantal ci say jikko ak ni ngay jëflanteeg doomu aadama yi bu jikko rafetul mooy julli baaxagul bu julli baaxee jikko baax mu ne yàlla def ma wax ne ma naa liggéey ci jaam ñi an tawaadau ñi sippi seen mbagg yi waaw ñu bàyyi rëy rëylu gi ñu bàyyi puukariwu bi mu ne ba ku nekk di gis boppam ci sa moroom waaw ndax bu rëy rëylu amee rek am na ñu gis seen bopp ca kaw gis ñi ci des ci suuf te léeg-léeg mu aju ci melo léeg-léeg mu aju ci askan léeg-léeg mu aju ci alal léeg-léeg mu aju ci xam-xam léeg-léeg sax ñu aj ko ci juddu mbaa ci deret te yooyu yëpp amul ngëneel gi du ne foofu mu ne liggéeyal ci jaam ñi ne leen nañ jóge foofu nañu dem ba kenn ci ñoom dootul yëkkati mbagg moroom ma naan diw maa la gën parce que man ci nangam laa bokk walla nangam laa mel te loolu mooy liggéey bi gën a rëy bu dee julli jaam bi sotti na foofu la jaam bi di yegg mu ne wa misaanu tafdili inda allahi huwa taqwa nee na peser ngëneelu doomu aadama ki gën ci nit ñi peser bi ñu koy peser mooy ragal yàlla nee na ragal yàlla ci la ñuy nattee ki gën ci nit ñi te buñ delloo foofu ki jàpp ne moo gën a yées booba moo gën ci nit ñi
ki jàpp ne moo gën ci nit ñi boobu mooy gën a yées ci nit ñi ndax sa ragal yàlla moo la dul may nga nangu ne yow am na ci jaam ñi koo gën yow loolu sa ragal yàlla du la ko may bu la ko defee rek sa ragal yàlla des na parce que yow ci lan nga sukkandiku ba jàpp ne yaa ko gën même bu dee xam nga ci moom dara tuuti nga xam ci moom li la ump ci moom ak a bare loolu nu mel ci yàlla xataa sa bopp tuuti nga ci xam li yàlla xam ci yow ëpp na lan la yàlla nangu ci lim xam ci yow nee na kon bu ñu delloo ci ragal yàlla kenn dootul mën a yëkkati mbaggam di wax ne man maa gën diw moo gën diw nee na Aba Dar mas na waqante ak Bilaal ibni Rabaax ne ko yëpp na sawda taxe ko ne ko nègre bi nga doon waaw parce que ñoom li ñu wax léegi rek der bu ñuul der bu weex daf ko xeeboon bu dee dañ na sax laay wax waaw mu wan ko ne ko yow ku ñuul nga rek maanaam ci ki la jur sax moomul woon boppam waaye comme Bilaal du xuloo mu wax ko yonent sallallahu alayhi wa sallam Aba Dar egg na ma fu sori tey waaw parce que loolu ki la ko wax sa waajur la xas doomu nangam nga nekkatul ci yow ci sa waajur la nekk parce que nit ki li tax boo ko waxee doomu nangam nga du moom nga saaga mi waajur wa nga saaga ngeen baal ma ci misaal nit boo ne ko doomu xaj nga kan mooy xaj bi waajuram ci waajuram nga yekk mu ne ko foofu sori na waaw sori na yonent ne Aba Dar ak fi ma yëgg ak yéen waaw innaka mru'un fii ka jaahiliya waaw ne ko yow ndiki ba léegi ak jaahiliya mi ngi des ci yow waaw ne ko ba léegi ak réer mi ngi des ci yow ndeke yow ba léegi yaa ngi bàyyi xel ne ngëneel mën na topp deret te ngëneel xam nga ne ragal yàlla la loolu da lay wan ne mbaax neexul deret de mbaax yombul de te ñooñu ci keppaaru yonent la ñu newoon yonent di feret di jubbanti waaye léeg-léeg jikko yi jafe waaw ngay feret di jubbanti am na ñoo xam ne def nañoo moom ay at door a defaru am na ñu ñëw ci moom tey defaru tey am ñu ñëw ci moom weer am ñu fa def ay at yu bare laata muy raxas seeni jikko maar day taal waaw di ommat rek waaye du terew muy ommat rek di jubbanti rek di jubbanti waaye wax jooju keroog moo ko defar ba li mu génn àddina nee na ci la génn ci mbirum parparloo ak di boddi doomu aadama waaw mu ne ko ndeke ak jaahiliya mi ngi des ci yow ba léegi parce que ngëneel nekkul foofu ngëneel ci ragal yàlla la nekk te boo ragalee yàlla ñemewoo àddu baat boobu nee na kon nag ñu xam ne doomu aadama kenn waxul ne du askanu ne ci askanu sàngam laa bokk mu ne loolu yonent daf ko jàngale kenn waxul bul askanu waaye askan du tax nga wax ne yaa gën ñépp nit mën na wax ne fu baax laa bokk ku ne sañ na ko waaye maa gën ñépp la kenn sañul waaye man samay maam ñu baax lañu samay baay ñu baax lañu maa ngi rëy ci ñoom dama bëgg a baax ndax ci famille bu baax laa bokk loolu diine la waaye sama famille gën ñépp loolu ak rëy la te du dëgg nag waaw ndax li nga xam li la ump bare lool moo tax loolu ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam daf ñu sant sax ñuy jàng askan maanaam nee na famille boo bokk fexeel xam ci say maam dara taallamu min ansaabikum ma tasiluna bihi arhamakum nee na boo nekkee ci ak mbokk xam ca dara pour nga mën a jokk mbokk googu waaye pour jokk mbokk gi la waaye du pour ngëneel fii laa bokk nii laa toll waaw la mbokk ma doon wax nee na dar say nopp naan yaa leen gën yonent sallallahu alayhi wasallam yaa leen gën mu ne yow nag waaw parce que yow tamit ngëneel googu dañ bëgg mu wàll la ko waaye du wax ji nii rek moom nga ci am nee na kon nag nit ñi dañu war a xam ne bind gi yàlla bind te wuutale gi du mooy ngëneel moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam ne fala fadla li arabi ala al ajami wala al ajami ala al arabi wala li ahmara ala aswada wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa waaw nee na
nee na arab gënul ku dul arab te ñoom gëmoon nañ lool nee na waaye ñi dul arab tamit gënuñu ñu dul ñoom mu gën ko yaatal sax ne nit ku xonq mbaa nit ku weex gënul nit ku ñuul gënul nit ku weex mbaa ko xonq lu dul mu gën koo ragal yàlla kan ci ñun moo mën a xam kan ci ñun moo gën a ragal yàlla rek fala tuzakku anfusakum ndax huwa a'lamu bi man ittaqa te doomu aadama ñëpp a tedd ndax sunu borom moo ne wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min at-tayyibati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila waaw sunu borom nee na dama teddal doomu aadama yëkkati ko ci lépp lu mu moo tax nga gis àddina doomu aadama di terlu ci lépp waaw doomu aadama balaa muy judd la ko yàlla di yanu ba keroog ñu koy dugal ci kóosu bàmmeelam musul laal suuf lu dul moom mu soxla di dox ci coobare boppam mu ne waaye ba muy nekk lu kenn mënula tudd lañ ko ëmb ci biiru yaayam di ko taawu di ko yóbbu fu nekk ba mu ne cëpp ñu teg ko ci loxo di ko uuf ba mu diis ci ay loxo ñu de ko teg ci ginnaaw di ko boot ba mu diis ci ginnaaw ñu tàggatal ko fas tàggatal ko mbaam ba mu diis ci ñoom ñu tàggatal ko oto bu jëmee ci géej gi ñu tàggatal ko gaal yeeg bato yi bu jëmee ca kaw ñu tàggatal ko avion yi xataa bu faatoo sax ñu teg ko ci jaag yenu ko door koo dugal biir suuf wa xamalnaahum fil barri wal baxri nee na fu mu nekk maa ko aj ci kaw c'est-à-dire teraanga jooju yàlla defal doomu aadama nit ci xam boppam delloo boppam boromam xam ne moom du dara mais buur bu tedd bi la subhanahu wa taala nee na kon nag ñu xam ne Bilaal nekkoon nit ku ñuul dugg ci biir ay nit yu weex bokkoon ci ñi gënoon a jege yonent nee na loolu day tegtale ni diine ji du diiney boddi konte koo gis muy boddi nit ci askanam walla ci santam baa ci meloom nee na amul cër ci yàlla waaw amul cër ci yàlla ndax loolu kiiraay la nee na Bilaal ak ñuulaayam Bilaal ak ñàkk fasaaxaam Bilaal ak ñàkk dégg arabam bu ñëwee ba nekk ndey jooru yonent waxuma di ko noddal waaye dem ba yore jumtukaayam yëpp dem ba dépense këram moo ko yore dem ba ku soxla yonent ci moom ngay jaar dem ba keroog bi yonent di julli ca Kaaba ga kenn moo topp ci moom muy Bilaal ibni Rabax loolu dafa wane yonentu auteur bi mu am ci ni ñu doon boddikonte nit ñi ci kii nit ku weex la nit ku ñuul la ñu ci xeebante te dëkkul màkk dëkku fa dafa joox si waaw waaye musul xool der bu ñuul musu ko xool waaw mas nañ ko gaañ ci jëmu nàcc yonent jël gémmiñam fóon jëwu Bilaal waaw booba kenn ñemewu ko woon sallallahu alayhi wa sallam moo tax nee na keroog bi mu dugg see màkka ñu dajj xërëm yi yilif màkka moom ko yonent war a dugg ci kaaba gi julli keroog dane fii bu ma fi kenn fekk ku dul Bilaal waaw bu ma fi kenn fekk ku dul Bilaal te Bilaal tëral nañ ko ci digg naaj jël xeer yu diis di teg ci kawam di toroxal di ko liggéeyloo liggéey bu mu sañu la bañ ci kaw parce que der bu ñuul la bu daan wax ci seen biir sax ñu di ko ree parce que xàmmeewul woon siin ak Chine wala mënu ko prononcer su waree wax sa rek lay wax ñu xam ne arab bi setul noonu ñu di ko ree yonent di femm di wax ni siinam ca yàlla Chine la waaw bu ko kenn ree waaw yàlla nangul ne ku lépp moo tax keroog bi mu duggee ci kaaba gi dana fii kenn laa yilif kenn laa digal mu fekk ma fi mooy Bilaal yonent yéeg ca kaw taxaw ci kaw kaaba ga na acca Bilaal ñëwal ci kaw fekk ma fi ne bu keneen ñëw ko dul moom loolu tontu la ci ñi xeeboon der bu ñuul waaw Bilaal yéeg bi jafe ñu woo Seydina Aliyu ak Seydina Omar ñu taxaw ci wetu kaaba gi yëkkati Bilaal mu jël tànku ndeyjooram teg ci mbaggu Seydina Omar jël tànku càmmooñam teg ci mbagg Seydina Aliyu ñu tungoom ko mu yéeg seen kaw yéeg ci kaw kaaba gi fekk fa yonent waaw loolu yonent rekk ko mën a liggéey ci nit ku ñuul ak nit ku weex foofu liggéeyam toll dafa jéggi dayo waaye ñu bëri ñu ngi koy yàqaat tey Bilaal noddu ca kaw waaw noddu ñuy dégg baatam ca kaw mu ne loolu yonent dafa corrigé arab yépp wan leen ne du der bi moo am solo waaye pas-pas bi ci Bilaal moo am solo
Bilal dàqul woon a nodd ci ñu waroon yonent bi ñu ko gënoon a neex baata fa nekk gën koo fasaax waaye nodd Bilal dafa amoon xaal parce que dafa dëggu woon Bilal dafa dëggu woon bu doon nodd da nga koy yëg buy nodd lu mu la fekk nga téye ko da nga koy bàyyi xaal boobu mu amoon buy noddu yonent sallallahu alayhi wa sallam lépp àddina lay fàtte mu jël ko def ko premier noddukat arihna ya Bilal waaw su daan bëgg a dindee stressam moom lay woo ne ko noddal bu waree wax dara woo ko ne ko noddal su waree wooti ci pénc mi woo ko ne ko noddal foofu la sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jéem a dajale nit ku weex ak ku ñuul dem ba saxaaba yi xàmmeetuñu ku weex ak ku ñuul ñu ñuul ña fa ñëwoon jógee ci yeneeni gox ñii Afrique ñii feneen fu dul moom ñii di ay Perse ñii di ay Romain dem nañ ba di mayante soxna di tuddante ay doom waaw ñëpp bokk ndey ak baay kenn ku ne di xoolee sa morom sa bopp foofu la àddina bi war a toll waaw foofu la àddina bi war a toll waaye lii ma gis nii man li ma gis nii jëmul kër de daa mel ni ñu ngi delluwaat ginnaaw nit ñi commencé woon nañ di passé yooyu waaye léegi ñu ngi ciy dellu ci ay kii lii la waaw wala match de football bi yi ci xew wala Amérique seen président bu bees bi mu ñëwee lii mu commencé waaw ñu commencé tey ku fa nekkoon moodu mbaa amoo këyit yaa ngi tiit ndax yaa ngi commencé di segg ñi fi war a nekk ak ñi fi warul nekk loolu bi dafa doy waar ab dëkk bul bañ ku fa ñëw mais bañal ku fa def lu bon ña fa nekk te defuñu lu bon jaayuñu dorog tuxuñu yàmba reyuñu nit ñi ngi liggéey civilisé mais lu tax waruñ faa dugg lu tax waruñu leen a may kayit lu tax waruñu faa liggéey waaye ku fay def lu bon sañ nañ la génne te loolu mi ngi fépp même fii ci réew mi ngi fii am moo tax yooyu foog ñu bàyyi ko xel nañu moytu di boddekante ñii ay nangam lañ surtout ñun ñi ëpp ñu ñuy beddi souvent ay africain la ñuy doon kii malien la kii guinéen la voilà ñu ngi fi dàq seen maam ñu dem Mali bare nañu de yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax yooyu taxawul wërsëg kenn mënu ko jëlal kenn wërsëg alalu yàlla la waaw alalu yàlla la nañ yaatal xol yi rek te dëkkante te traqué ñi jubadi waaye nit ku jógee fu sori di dàqi wërsëgam te teg ko ci njub nañ ko ubbil buntu yépp mu liggéey ci njub bu wërsëgam jeexee mu dellu yàlla dana bind nit fii ci Sénégal te wërsëgam Amérique la nekk kenn amu ci pexe fokk ci fa la koy lekkee ci dana bind nit ci Guinée te fekk wërsëgam fii la nekk kenn mënu ko boddi waaye ñii ñoo tax yow amoo liggéey ñii ñoo tax sa wërsëg doo ko jot loolu gëmoo yàlla loolu kenn du ko wax nit mënul lekk wërsëgu nit mënta nekk boo defee yooyu ñu bàyyi ko xel ñu aj ko te jéggi ko waaw te xool ku nekkul ci yoon ñu tegle ci yoon waaye liggéeykat bu ñëw di liggéey ak fu mu mën a jógee waaye mi ngi liggéey te teg ko ci yoon yaatal ko te bul xool ci ban xeet la bokk bul xool ci ban dëkk la bokk surtout ñun suñu dëkk yi nga xam ne wax fa dëgg yàlla léegi-léeg li fi étranger yi di liggéey lu bari ci ñun mën nañ koo liggéey mais nañ ko def rek mu jeex nañ ko def bu dee ñooy jaay fruits yi ñooy jaay këriñ yi ñooy jaay socc yi ñooy yenn dàmbi jën yi yow loolu kenn terewu la ko def ko kenn terewu la ko bu amee étranger yu ñëw di wuti puus-puus wutal puus-puus bu ñu ubbee boutique ubbil boutique waaye wax leen bu ñu ubbi boutique ñoom loolu même bu amee réew yu ko def loolu normalul nit fu wërsëgam nekk na fa dem bu demee lu mu fa mën a liggéey na ko liggéey mais na dëppook charti waa dëkk ba rek lu dul nag ak bot di konte am ci ñuy joxe liggéey yi nguur gi di bot di ñoo xam ne lii sa doomu réew ko moom nga jël ko jox ko ku bokkul ci sa réew loolu moom leneen la waaye bokk ak ñoom dëkk di liggéey loolu kuy tukkikat doo ko xalaat ku yor moodu fële ca bitim réew war nga def ndànk bu baax ci ñi nekk yow ci sa biir réew yow de mën nga fee nekk yow yor sa place di taaba di taxe étranger yi li leen neex waaye ka nekk réew ma di liggéey moom bu ñuy wax loolu daa war a noppi moom ndax bu lii sottee moom fa mu nekk bu soobee yàlla du ko fekkee yooyu ñu ciy bàyyi xel àddina dafa jaxasoo ñëpp a demalante nañu fexe xool ñu jubadi rek ñu traqué leen
ñu bañ a taxi nit ñi ci ay dëkk inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum sunu borom nee na man la neex ma wuutale leen def ñiy góor ñiy jigéen def leen ci ay peuple yu wuute ñii di peuple guinéen gambien malien leneen waaw mu ne loolu du dara pour ngeen xamante pour mën a échangeante waa léegi yow bu benn étranger ñëwul ci sa réew yow ak sa waa réew donc mënu leen a échangeante loolu mënut a nekk xam-xam sax du dolliku xam-xam du dolliku expérience du dolliku dara du dolliku te am na yooyu ab étranger rek moo ko mën a def ci réew waaye nag teg leen ci ay normes rek loolu moo ci ëpp solo bu ko defee yooyu mën na jur ay noonante yoo xam ne dafa am ñoo xam ne dañu bëgg noonoo te gis nga noon jot la te nit bu defaroo dëgg loolu la war a njëkk liggéey ci boppam dama dafa bëgg diw sama noon la te léegi-léegi kii mu naan noonam la amaan na sax talu ko nit ñi souvent du ñu xàmmee ku amul sa jot ak sa noon léegi-léegi nga ñàkk jotu nit moom mu tuddee la noon wallahi bare na koo tuddee sa noon te fekk dafa amul sa jot maanaam moom dafa nekk ci yitte yoo xam ne mi ngi feneen te mi ngi gis yaa ngi ci yu suufe yoo xam ne mu dépassé loolu ne ci leneen nga defe ne daf la bañ wala daf la noonoo fekk daf la talul mais du sa noon te nit ku defaru foofu rek nga war a yéegal sa bopp mooy amal yitte ci defaru defar lu la wër te bul noonoo kenn waaye nag koo gis mu suufe ni ci yu suufe yi bu ko def ànd doote da lay tardeel buddeekul nga romb ko sinon rek mu tardeel boppam parce que am na ñu demul fenn am na ñoo xam ne ba léegi ñi ngi des ci di wër seen bopp ñoom di wër seen bopp nan la ñuy def ba feeñ nan la ñuy def ba xam ne ñoom ñooy diw nit ñu xam ne ñoom ñooy diw xam nga ki tollu foofu yow te yow bir na leen ni lii du dara kooku yow boo fa bëggee nekk di ci da lay tardeel boo ko jéggee nag nekk ci leneen mën na am mu tuddee la noon fekk yow sa yitte na nekk ci leneen moo tax li ñu war a njëkk a liggéey ci nit ñi mooy ñu dépassé baatu diw sama noon la noonu dafa diis c'est trop surtout koo xam ne léegi-léeg sax doo ko déggal dara mbaa doo ko xamal dara mbaa doo ko gis ci dara lu ñaaw lan moo justifier sa noonu la parce que xëy na amul leen relation yu xóot mais relation de force non yàlla moo bind ruux yi am na ruux yu dëppoo am na ruux yu dëppoowul yooyu ñu di ci bàyyi xel yàlla suturaal ñu defal ñu nawet bu barkeel